xam nga xale jigéen ñi moom ànd bi lan doxaanante nu baal ma ci kàddu gi lan gën a man sëy boo ànd ak xale bu jigéen nab ko nii mu nab la day xam sa yaay xam sa papa di joxe suukar di def yooyu mais bu sëy yooyu yëpp da koy bàyyi moo waral daanaka sëy yi dootu deme ni mu war a demee loolu nag moo waral sëy demee noonu est-ce que tamit ni mu amee ci jigéen ñi ameewul noonu ci góor ñi waaw suñu borom bi muy wax nan tànn soxna su baax dafa xam ne nu tànn borom kër bu baax soxna su baax da ngay xool ay qualité am nga tànn ko borom kër bu baax tamit du ko yor ay caabi mbaa ko yor oto mbaa ko am xaalis mbaa ko am kër rek mën naa yor daa am qualité yi suñu borom moom qualité yooyu est-ce que mën nga ñu si ñëwal qualité yi mooy borom diine la yonent bi waxoon boo leen di tànn na ngeen tànn borom diine mu am taar am juddu am alal waaye bu amul diine na nga bàyyi léegi nag dañuy xool juddu gi diwoo ko jur xool alal ji xool taar bi bàyyi ji diine ji moo tax affaire yi bu yàgg alors Mor Samb ci alal jooju ngay wax ñu gis ni léegi dañu gis ni Sénégal sëy boo ko fi takk da ngay am lu mat du ci bari 1 million jëm kaw mu mel ni tendance lañ ko def ñii di wax ay 30 millions ñii di wax 20 millions fléau boobu noonu nga ko mën a expliquer. waaw léegi fléau boobu nag li ci am mooy dañ koy takk tey suba mu tas man gis naa koo xam ni buñ koy may dañ koy may di maye njëkk yi joxe daanaka presque 100 millions dugg na ci sëy bi waaye sëy ba yàggul yaa ngi dégg gis naa ñun may tuuti ba léegi ña nga fa toog di muñ te seeni doom day barkeel maanaam loolu la olof di wax loolu nag tekkiwul ni sax waru ñoo may la déedéet tekkiwul sax ni jigéen moom lu ne war na ko mais jigéen nee nañ loo ko jëndee jar na ko jigéen luñ ko jox ci alal pour jot ko jar na ko waaye na aju ci rek ki koy def mu def ko ngir yàlla ki mu koy defalit mu def ko ngir yàlla mais tendance bi daa xew ak yooyu moo waral sëy léegi du yàgg est-ce que tamit lii du ci joué tamit manque yërmande ndax sëykat yërmande da cee am. yërmande ji nag góor gee jigéen yëpp la war a war ndax yow bu dee jigéen nga sa borom kër di chargé gaz bi chaque jour nga taal gaz bi ci waañ bi bàyyi ko muy fërërëri te tëggoo ci dara yow amoo yërmande moom ñëpp ko war a am. mais yërmande du ci ay taal gaz ay yàq matériel yërmande dafa war a gën a mën a yaatu maam loolu lépp ci la bokk te ci ñu góor ñi am na ci ñoo xamante ni duñu yërëm seen jabar yi waaye maanaam buñ lay doxaan tey loo bëgg gongo loo wax ñu ne waaw foo bëgg fa ngay dem loo bëgg a lekk ngay lekk loo bëgg a naan ngay naan loo bëgg a solu ngay solu waaye une fois que ñu indi la ci biir kër gi dañuy yàqamtee sax génnaa dem doxaane ji dem wëri ji leneen non loolu ñaari parti yépp la nee naa la léegi xale bu jigéen bi ndoxaanante la gën a man ka sëy xale bu góor yi tamit moom lañ gën a man ka sëy moo loolu d'accord ma ci Mor Samb ndax yow sànq li nga expliqué da nga ne xale bu jigéen bi buy génn ak yow dina indi tissu dina indi vax di xool sa yaay di ko seet mais est-ce que boobu nekk woon di wut ay propre moyen pour def loolu une fois que mu sëy si amatul yenn moyens yi nga xamante ni pour def loolu tamit jarul ñu ciy balaa mel ni ndax teraanga si je pense bien du force non du force mais bu dee da koo tàmbali rek te yàlla tax war naa fexe di ko continuer mais bu yorul nag ba mu lu mu defoon ba di ko def. te mais boobu dafa amoon di def woon bu koy def kay buñ la takkee war ngaa mën a mais su yorulee yorul jëkkëram moom moo ko waroon épaulé dimbali ko jox ko ne ko yaa ngi doon def lu baax lii kat continuer ko mais comme que jëkkër ji joxu ko amu ko du ko wër di ko sàcc day dem rek toog di muñ. nam daan def ba di ko am bu ko nee fii la gën a lewee sax nam daan def. ni fii la gën a lewee. yow noonu da ngaa xamoon nam daan def ba di ko am. nam daan def mooy di ñaan waa ji mu koy may muy tarali mbokkam. waaw fi mu ne nii nag waa ji moo ko war a bañ a may. waaj bañ a xaar mu naan ko may ma moom ku góor gi waaw non xam nga góor ñëpp yam am na góor ñoo xam ne bala ngeen ne ñaan ñu may la am ñoom boo leen ñaanee bu leen maram bu la waree may fukk dañ lay may juróom ci góor ñi ñoo mel Samb yow ban nga ciy def man boo ñaanee 1000 2000 laa lay may man moom loolu la yàlla ma taaw ku dugg ci man doo génn alors tey yow suñ la doon wax pour nga proposer wala nga indi sa xalaat pour li nga xamante ni moom moo tax sëy yi di gaaw a tas ak problème yi di bareeg yooyu yow yan conseil nga ci mën a indi. conseil yi ma ciy joxe daal mooy lépp ma ngay feeñ ca tàmbali ba ndax lu nee na lu feeñ cib sëy nuyoo woon na ca ngoro ga dañ koo fayu xale bu góor bi bu ñëwee ci xale bu jigéen bi ko bëgg si mu wax ko li dëgg mooy man kat damay loué man kat ab emprunté laa man kat nangam mu xam ko waaye abbu oto ñëw di doxaan si abbu mbubu ñëw di doxaan si fexe ba am ab iPhone lijjanti natt ko jot ci ngir won ko sa coro ngir maanaam xoy ko pour mun bëgg la yooyu su amee su xale bi sëy su ko gisul day dem xale yi jigéen ñi tamit xale bu góor bu lay bëgg nga wax ko li nga mel bañ ko nëbb sa bopp won ko sa ndey won ko sa baay won ko fi nga dëkk won ko ci li nga ne mais xale yi jigéen tamit dañuy nëbb du nangu waaj ñëw seen kër mukk dañuy bëgg a daje ak moom restaurant di ree rek xeet yooyu
yooyu nag moom mooy toj mooy tax sëy bi di gaaw yàqu. sëñ Modou loo ciy wax. waaw li ma ci wax mooy sopp na bi vaisselle tubaarkàlla ci décor bi ak kaas yu rafet yi. Sprite bi moom seddaay bi du dañ saa yoo ko ci defee. noonu tam lay jëlee boo ci defee lu tàng. day téye lu tàng di téye lu sedd. am na solo station Yëmbal boo jógee Malika noonu boo jógee Caaroy tamit noonu. am na solo ay taw di leen jox dig daje ci beneen numéro ñu ñëwaat gën a faram fàcce